waaw salaamaaleykum mbokki internet ak téléspectateurs yi nga xam ne yéenay seetaan li nga xam ne moom mooy Kër Massar Info tey nag ñoo amoon mbégte am plaisir ñëw fi nga xam ne moom mooy au niveau des stades de Malika nag fekkee li nga xamante ne moom mooy match de gala bi nga xam ne mooy opposé ki nga xamante ne moom mooy les anciens internationaux et les anciens footballeurs du Sénégal ñu fekk fi ñoom fi ñi nga xamante ne ñoom mooy Moussa Badiane des anciens internationaux et des anciens footballeurs du Sénégal ñu amoon nag match de gala ak ñi nga xam ne ñoom mooy les encadreurs et les formateurs du nouveau département de Kër Massar. Donc mu nekk gala boo xamante ne itam dafay raffermir di doon li nga xamante ne moom mooy les liens d'amitié ba pare daal di nag andi li nga xamante ne moom mooy une formation au niveau des encadreurs parce que tey ñi nga xam ne ñoom ñooy les anciens internationaux bu ñu déplacé ñëw rek li ñuy ñëw mooy dañuy andi seen xam-xam andi seen expertise andi li nga xamante ne itam moom mooy seen technique pour wan ñi nga xamante ne moom mooy les encadreurs ak les formateurs des écoles de football donc ñu ngi noonu di leen demal si li nga xamante ne moom mooy gala boobu noonu am fële ca Malika ñu bàyyi leen rek ngeen di seetaan ci seen émission KMS Sport. Une belle équipe amenée par des anciens aussi. Binoro Alioune Fall, entraîneur responsable des anciens et Père Djibril Diène. Alioune Fall et Djibril Diène ñoo indi anciens. Ce sont des anciens aussi. C'est eux qui sont les responsables de ces anciens encore. Pascal, un jour très veloce, très rapide. Après sans rentrer, les anciens qui vont repartir. Lamine Badiane, Moussa Badiane qui revient sur le dossard numéro 6, l'extérieur, la bonne passe, il va entrer dans le football, il va marquer. Il va essayer le jeu, il va frapper. Il va frapper et marquer. Il a frappé, il a marqué. Il est parmi nous pour la préparation des classes nationales aujourd'hui qui va se jouer ici à Malika pour la première fois. Les classes nationales qui va... Et aussi, l'équipe de Vincent est là. Le coordonnateur est là accompagné de ses vétérans qui vont marquer les anciens internationaux. Il marque encore le troisième but. Kabir qui marque le troisième but des anciens. Nous avons aussi la présence de Moutagama, le président de l'ODCAV de Kër Massar, et le comité d'organisation, l'équipe de l'ODCAV est là pour regarder et pour pouvoir nous porte le nom de son staff. Voilà les encadreurs qui remettent 4 buts à 3. Pascal, la raquette pour Bangoura, le joueur de but shooter. Le voilà Persal Islam, ancien international qui remet derrière. Il va donner à lui le saltigué de Rufisque, ancien du saltigué de Rufisque aussi. À lui. Un ancien du saltigué de Rufisque. Au milieu, le buteur, Kabir. Derrière, pour qui il nous fait pour Mohamed. Mohamed, qui a joué partout. Sarisian encore. Dans l'entrejeu, il va lever la tête, mauvais passe. Moussa qui console le tag de Salih. Il a plus de années de 20 ans. C'est Nika qui va lever, qui va donner un bon temps. Voilà qui dit, Joseph Soto. Le voilà. Une partie de cette génération est là. Salim Sey, le voilà. Cher Tigan Sek, Samba Fall. On se souvient. Si jamais Samba Fall comme il les a eu. Avec ce pénalty, Samba Fall. Ouais, des moments durables, vraiment cette équipe sénégalaise.
Ils n'ont pas remporté le trophée, mais on se souvient toujours de ces beaux talents. Si à la police, Kapsil Diallo à la police, Moussa Badiane, Bojara, Mansour Ayanda, Salif Diagne, le voilà, il s'interpose, Salif, il va essayer de filmer le leader, mais il ne passe pas. Pédita. C'est un match entre les encadreurs des écoles de football et les anciens internationaux des écoles de football au niveau du département de Keur Massar. Keur Massar au nouveau département, au nouveau challenge. Le football dans tous ses états. La faute sifflée, ça devait faire partie de cette rencontre du nom d'Ababacar Fall. Encore qui va revenir derrière. Ibou encore pour Père Aziz. Aziz pour Salif Diagne. Aziz encore dans l'entrejeu. 1-2. Papar. Le coach de la FF de Bandeau. Moussa Badiane avec le pied de Fodine. La bonne passe. Il va lever. Il va crucifier le gardien. Il va donner encore. Il va passer. Et il va. Ils vont repartir les encadreurs, le tacle, quel tacle de Père Mohamed Tagle. Le départ numéro 18. Encore récupéré par Sadé, qui va déposer Moussa Badiane. Moussa qui va changer le jeu pour qui Père Ali pour Moussa Badiane. Moussa, pour le départ numéro 18, Ibou Mbengue, pour qui Keita pour le but, il va marquer. Moussa Badiane am na lu mu bëggoon, waaye bi dina ko jëwal fee. Moussa Gueye, consolider les liens du football entre les anciens, les petits, les trois générations, les plus petits, les encadreurs et les anciens. On a encadré dinañ dina am ay conseils jël ci fan yi. Récupérer préservation, la technique de personnalisation. Ça fait pour le départ numéro 18. Le départ numéro 18. Il revient sur son défenseur. Louis-Dan. Bangoura. Il va perdre la balle. Bangoura, il va perdre. À la lutte. Un très bon match. Aziz sur son franc gauche. Encore, Salif Diagne. Il va donner le gardien peut-être. Il va revenir derrière. Pourquoi le départ numéro 13. Gaga pour qui encore. Pour qui. Pour un autre division, Salif Diagne, Pandiagne, nommé par de ceinture, division, Salif Diagne, Aziz, Moussa Badiane, contrôle manqué, récupéré par Bangoura, Demba Bangoura, pour si, nous devons Baharam, si, dafa yaakaar Tafsir Diallo moo nekk fii waaye Tafsir nekk fii, Tafsir Diallo nekk fii, mu ngi fii, Bakane nekk fii, c'est bon. Mohamed qui marque le 5e but, l'ancien de l'Ouest Corée, 783 et 82, le voilà Mohamed, qui a été de l'Ouest Corée, qui marque le but somptueux, qui élimine le défenseur central, sur un crochet, du coach et du droit des anciens internationaux. salaamaaleykum ñu ngi fii stade de Malika tey ñu namoon nag li nga xam ne moom mooy match de gala entre les anciens internationaux du Sénégal ak ñi nga xam ne ñooy les encadreurs de football du nouveau département de Keur Massar ñu gis nag loo xamante ne tey mu nekk benn honneur ci département Keur Massar des anciens internationaux ñëw fii war a jongante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy encadreurs mu mel ni luy yokk seen niveau nan nga ko jàngatee. waaw di la remercier d'abord
le fait que nga ñëw assister ci événement bi di ñaan yàlla taxaw leen bu baax ba fi ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa. tey jii ñun c'est les anciens internationaux et les anciens footballeurs on se regroupe tous les dimanches di jouer stade Parcelles Assainies bi donc tey jii notre ami Omar Sy qui est un des responsables des écoles de football nous a demandé de venir comme ça xale yi wan leen nan la ñuy footballer. C'est vrai que ils l'apprennent au niveau des écoles mais il voudrait voir des anciens pratiquants ñëw di def ay action pour jox leen gën leen renforcer gën leen encourager et muy lokk loo xamee ne képp ku ñu ci oo parce que ñun football la ñuy dundee mooy suñu nattu donc moo tax ñu ñëw am taxawaay bu rafet boobu encourager xale yi gën leen motiver parce que boo seetloo il y a pratiquement plus de 500 gosses qui sont là te ñoom ñëpp dañu compter ci football bi donc c'est pour les motiver davantage muy ngandu ñu am ci plaisir bu mag di ñëw di teew pour def loolu. waaw nga wax ko mais ne ay action de jeu yoo xam ne gis nañ fi tey loo xamante ne wane ne le talent il est toujours là mais doole ji moo fi nekk tamit wane ngeen ne talent bi mu ngi fi wane des séquences de jeu yoo xam ne école de football yi on doit les apprendre dans les écoles de football. waaw en fait comme ni ma la ko waxee loolu mooy biiw suñu taxaw fii suñu bii mooy wan gars yi parce que ñun màgget nañu mais on a une lecture tactique la technique toujours mu ngi fi mais xel mi mooy des ak yooyu ak doole ji. donc on arrive toujours à faire des enseignements yoo xamee ne bu ko xale yi xoolee dinañ xam ne dañ ciy jàngat la preuve quand on a fait certains enchaînements da ngay gis booy nekk ci touche bi di tàccu donc loolu c'est ça le but pour leur dire pour leur réapprendre encore à des actions de placement dans le terrain la position du joueur ak yooyu loolu mooy suñu rôle loolu moo tax ñu ñëw fii. merci beaucoup père si tey ñu gis nag say ancien xarit ñi nga xam ne ñoom nga doon footballandool ñu ñëw fekk si la tey ci nouveau département bi comme ni mu ko waxee mu nekkoon amoon na objectif c'est-à-dire de montrer des gestes techniques aux jeunes nan nga jàngatee. waaw mu doon loo xam ne c'est un plaisir immense kii dañu magandoo defandoo junior amul fu ñu jaarul ak ñeneen ñi donc tey c'était symbolique pour que ñoom ñu ñëw fii tey par rapport au nouveau département je t'en avais parlé l'autre jour à Mbour. ñun suñu objectif mooy wan xale yi lan mooy football y a pas que di dóorante dàll wala di daw di mbëkkante le football c'est un jeu voyez-vous c'est de l'amour il faut que am passion bi ñii li ñu wane tey wane na ni jusqu'à 60 ans 70 ans le football restera toujours football c'est un art donc moom lañ bëggoon wane tey et machallah en tout cas à mon fort intérieur aussi bien moi que le CLIF que je dis muy le comité de liaison des éducateurs et des écoles de football du nouveau département de Keur Massar kontaan nañu les anciens sigil nañu et j'avoue que c'est un bon début pour demander aux garçons de s'améliorer davantage en jouant comme nous l'avons montré aujourd'hui. mbégte am contenté fekk la fi nga xam ne moom mooy stade de Malika ñu gis nag ngeen joué techniquement ñu gis na homme du match comme ni ñu ko waxee. nga dugal ay buts yoo xamante ne tu montres aux jeunes que ne comment on marque des buts. bon déjà maa ngi sant yàlla jël si yonent bi. déjà du la gërëm yow mi nga xam ne yaa ngi may poser ay question di la ñaanal tamit yéen liggéey bi ngeen liggéey yàlla barkeel man nag je suis un ancien international Jaraaf laa jàngee football famille Lamine Diack ñoo ma jàngal football muy père As Diack ma jaar cadet junior équipe première ñoom Cheikh Seck ñoom Moussa Diop Kënam ñoom Amadou Diop Boy Bandi capitaine Ker 86 ñoo joué ndoo donc lu may def mënu ma réer parce que ma ko jàngal donc gënaat sant yàlla di ñëw fekkee soo amee ay xale ñu jàng football nga ñëw ànd ak ñoom nga ñu jàppale leen ñu loolu mooy suñu devoir pour ëllëg ñu nekk un cadre parce que léegi football xaalis la mais il faut que ñu am éducation déjà benn bi mooy ñu jàng ëllëg ñu mun dimbali seen waajur yi mais tamit mun loo bëgg football il faut nga am éducation bu baax ngay teel a tëdd di déglu entraîneurs yi man nag loolu la ma jàngal bu may football ñëw bu ñëw Malika nag sama fierté la parce que ñi nekk fi tey samay doom lañu donc ma ñëw jàppale leen loolu si sant yàlla lu la ñaan ñoom tamit mu nekk comme ñoom Sadio Mané loolu la ñaan yàlla te yàlla na ko yàlla def si barke yonent bi. wax nga ko football discipline le respect mu mel ni ci biir jeu bi aussi wan ngeen ko xale yi ne football bi faut respecter discipline tactique bi ba pare aussi dugal nga ay but yoo xamante ne techniquement tey xale yi war nañ waaw man nag boo dañ ma ko jàngal parce que ñun bu doon ñëw entraînement école Médine doo 2 camps ak ay atelier da ngay def jàpp joxe ba nga xam ne match yi da ngay répété parce que li la jàngal entraînement loolu ngay répété
te un bon joueur da ngay jàng toujours li nga mën fekkee buteur da ngay jigéen a liggéey bi buteur bi mais seen léegi joueurs yi xamuñu loolu waaw xamuñu loolu maa ngi sant yàlla nag yow mi xam ne yaa ma interviewé di la ñaan yàlla mel nga nekk cadre fu nga nekk sa barke yonente bi. merci beaucoup mon père merci beaucoup. Merci.